waaw ñaar yooyu laa amoon tey jërëjëf di ñaan nag waa kaddu diine ji comme ñu dimbal di ñu dugalaatal fatwa yi parce que keroog indi woon naa fi question mbir tabax bàmmeel nga defoon si ay leeral yu am solo amoon na ñu ma ko bëggoon partager mais après dem naa si YouTube bi waaye gisuma ko pour dagg ko partager leen ko parce que question yi daanaka ñu bëri la yitteeloon daal loolu bu ñu si mënee dimbale dina am solo trop. ok ok barakallahu fiikum yal na la borom bi sàmm te aar la defal la jàmm àdduna ak àllaaxira seen liggéey rafet barakallah xayaak rabbi naam ku ci topp Ahmad. salaamaaleykum. salaamaaleykum wa rahmatulah. sànq bi may yéeg gisuma woon ne yéegal nga moo tax tëju woon micro bi quoi. amul solo xayaakallah. waaw mais dama amoon ñaari question comme première bi mooy comme tey doo demee si ab comme réew yu ne Sénégal ñu tënku si benn mazhab wala nga dem beneen réew ñu tënku si benn mazhab ndax yow nit ki am nga droit yow nga xool mazhab bu la neex maanaam ay axkaam yoo xam ne da nga koy jël si mazhab bi yeneen axkaam yi nga jël ko si mazhab bi ndax loolu nit ki mën naa nekk. lu gën mooy soo nekkee ci dëkk ñu topp benn mazhab bu fekkee mazhab bi dëppoo naag sunna nga topp mazhab boobu moo gën pour bañ a indi xilaaf. exemple boo nekkee Sénégal ñu topp mazhab imam Malik maanaam tënkul ci mazhab imam Malik su fekkee dëpp naag sunna su fekkee mazhab ba du njuumte moom moo gën nga indi leneen loo xam ne après day indi solo fekkee nag mazhab bi dëppoowul ak sunna mazhab imam Malik la mais dafa am njuumte su boobaa mun nga ko bañ a topp waaw mais su fekkee mazhab bi nga nekk ci dëkk mazhab bi dëppoo ak sunna nga tënku ci mazhab boobu moo gën waaw. léegi tey bu nit jugoon tey pour jàng xam-xam fiq maanaam tey léegi yow yan téere nga ko doon conseillé pour mu tàmbalee si comme tey bu fekkee mazhab Malik wala Shafi'i wala Hanbal wala Abu Hanifa. mazhab Malik mun na tàmbalee li nga xamante ni moom mooy risaala mën na jël risaala bu dee mazhab Malik la bu dee naam bu dee mazhabul Hanbal la mën na jël Musa al-Hajjawi zaadul mustaqni bu dee mazhab Abu Hanifa mën na jël muxtasarul qaduri waaw bu dee mazhabu Shaafi sama yaakaar mën na jël muxtasar ibnu abi Shujaa naam. ana jërëjëf. Allahu alam. jazakallah. barakallahu fiik. ku ci topp moom mooy Baara yaa ngi xool question yi wala Mamzo góor warul bàyyi jàkk loolu bind nañ ko loolu wax nañ ko sànq julli jàkk farata la ci góor waaw julli jàkk farata la ci góor baal leen ma de man damay xool ñi nga xam ne ñoo njëkk a def demande ma jël leen naam kii day laaj nee na ma jàmm faal kooku nañ ko defal live spécial bu ñu xam naa nañ ko defal live spécial ma jàmm faal kooku am dajjal la boo xam ne xamul dara day jaxase diine ji rek waaw jaxase diine ak wax loo xam ne dara waru ci ak di jël ay aaya yoo xam ne ci leneen lay wax mu ñëw di ko daganal ci leneen kooku na ko nit ñi éviter du boroom xam-xam waxul ci diine jaxase diine rek la fi nekkee ak wax loo xam ne dara waru ci naam ku ci topp moom mooy Umar. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. yaa ko rabbi. maa ngi lay ziar bu baax a baax. delloo ziar yaa ko rabbi. ñaari laaj laa am benn bi daa dem ci wàllum zakat. mooy daanaka nit am nga moyen mais sa heure zakat da la fekkaat di nga war a génne zakat am mais boo xoolee say bien
da koy mot mais xaalis bu tegu nga amul soit yaa ngi am sa terrain wala yaa ngi am sa lii bi ngay liggéey soit yeneen matériel mais soo xoolee xaalis heure boobu bi nga am motul zakat boobu da ngay dugal comme bien yi nga boole ko ci pour lu génne azaka wala zakat mooy xaalis boo denc xaalis boo teg mu mat at te laaloo ci dara xaalis boo teg mu mat at te laaloo ci dara ci ngay génne azaka mais xaalis boo xam ne danga ko denc matul at wala ci biir denc bi am na loo si jël dugalaat loolu taxul ñuy wax mais xaalis boo xam ne danga ko teg côté mu mat at te laaloo ko xaalis boobu nga war a génne azaka par exemple man su fekkee man commerçant maa ngi am xaalis benn somme boo xamante maa ngi koy liggéey après 2 millions 3 millions léegi tout le temps su année bi répété ci 2 millions boobu laay boole ma génne azaka mais fekkee tombé na par exemple soit ma am ñu jaay ma terrain wala ma dugal ci chantier daanaka xaalis bi boobu lu ci bëri bi ma doon teg laal naa ko teg nekkatu fa avant sama lii azaka bi terrain yi ma jënd noonu da ciy dugg wala du ci dugg non du ci dugg bu fekkee jëm nga ko ba jënd ci lenn du ci dugg wala du ci dugg léegi beneen bi damay ñëw ci wàllum bàmmeel comme kale lu mu wax duñ ko tabax mais man dama dëkk ci benn village boo xamante daanaka armée li amul clôture nag yi da ciy dugg te est-ce que mën naa jël benn weñ daanaka suude ko am genre protection ci bàmmeel bi bañ ko tabax ñu samp ko noonu non non bàmmeel bi tabax ko dafa xaraam tabax ko dañ ko tere tabax bàmmeel yëkkati ko dañ ko tere yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa tabnu ala al quburi bu leen tabax bàmmeel yi bu leen tabax bàmmeel yi tabax bàmmeel dafa xaraam kon mënuma ci def sax benn weñ protéger ko naam bu nga si def benn weñ loo xam da koy protéger da koy dëgëral ay briques wala benn weñ bu bañ a nekk loolu dañ ko tabax bu jóg ci kaw kii benn weñ bu koy wër nii rek mais duñ ko bu tabax fekkee am na weñ bu koy wër boo xamante ni da koy wër rek wala boo xam ne day tax mu dëgëral ko loolu dagan na naam asalaamaaleykum wa rahmatullah wa rahmatullahi wa barakatuh hayyaaka rabbi Umar waaw Umar moom newu fi quoi naam Famas je ne sais pas ubbil sa micro Famas lan asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh cheikh bi maa lay ziar delloo ziar hayyaaka rabbi hayyaaka Allah ali bon man dafa am benn question bu ma la bëggoon laaj quoi vas-y mooy maanaam Sénégal fii nii ñan ñoo fi dugal diini l'islam Sénégal ñi fi dugal diine l'islam loolu ci maami la avant Cheikh Omar 700 ans avant Cheikh Omar 700 ans ci maami ci la diine l'islam comme waar jaabe gaa yaa ngi naan waar jaabe la waar jaabe allahu alam mais Sénégal moom dugg na ci l'islam 700 ans avant Omar Fouti di ñëw di indi tarixa xawma je ne sais pas tarixa tijaan naam mais question kii jeexagul la léegi yow ban problème nga am par rapport ak diine l'islam quoi maanaam yow ban jàngat nga ci am quoi man awma problème bu diine l'islam tarixa la amul problème tarixa naam diine l'islam amu ci benn problème diine l'islam yàlla nee na yonente bi nee na mais pourtant maam yi yëpp ñoom yàlla nee na yonente bi nee na lañ doon wax ba dama ne li ma amul problème mooy lu wuuteeg alxuraan ak sunna awma problème lu dëppoog alxuraan ak sunna sëñ Tuubaa awma problème moom lu wuuteeg lu dëppoog alxuraan ak sunna waaye lu wuuteeg alxuraan ak sunna la am problème sëñ Tuubaa bu ne ruu jaabi mu ngi ci loxoom loolu la am problème sëñ Tuubaa bu ne kaaba gi toxal nañ ko jëlee ko màkk indi ko Tuubaa man loolu la am problème sëñ Tuubaa bu ne fekkee na xarab Badar man loolu la am problème mais amu problème lu muy wax ne julli leen woor leen awma ci problème amu problème lu mu ne ku dul julli yëfër la bul bokk ak moom lekk bu ko suul kooku awma ci problème Alaaji Malik awma ak moom problème exemple ci lu mu wax julli leen woor leen lu mu amu moom problème mooy lu mu ne dëggal ni salaatul faatiha benn per bi soo ko wirdee day tolloog nga wàcc alxuraan 6000 fois loolu la am problème bàyyi
problème luy wax julli leen woor leen aw ma ak moom problème li ma waaw am mais problème mooy lu mu ne gisoo day dugg aljanna yi laa waaw léegi maanaam gisoo adduna bi maanaam man dàquma li nga wax quoi. sëñ bi émission bi tey du émission comme ñëw di wax ci ay tarixa di wax ci ay sëriñ loolu soo ko bëggee xaaral ba samedi incha allah kon jërëjëf 22 heures nga ñëw barakallahu fiik yàlla sàmm la naam ku ci topp yaakaar naa moom mooy sari asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu xayaaka Allah wali waaw maa ngi ziar baax a baax alhamdulilah. waaw amoon 3 questions yoo xamante ne moom laa doon laaj rek mooy bi si njëkk mooy maanaam bu amee soxna boo xamante ma def ko ñaar macha allah maanaam bu fekkee da nga am soxna boo xamante ne nekkul jullit maanaam yow nga takk soxna boo xam ne nekkul jullit yow woo nga si diine côté bu nekk def nga lépp loo man te léegi moom nangu lañu fekk si kooku nan ngay doxalee ak moom lu si diine wax. en tout cas soxna bu dul jullit ci lislaam araamulu ko góor takk ku dul jullit lu islaam araamal mooy contraire bi jigéen see ku dul jullit jigéenu jullit léegi nag bu fekkee yow yaay du dem ba gis ni kii mu ngi lay gàllankoor sa diine di ci gàllankoor say doom boo ko yeddee ba sonn mu bañ su boobaa yaa xool fekkee tàqaliko moom moo gën nga tàqaliko waaw parce que tamit loolu inconvénient nag dafa bëri parce que boo takkee ku dul jullit moom laa chaque ni dina am doom yi soo moytu rek bu la yàlla mayul chance dina am kenn koo xam ne dina topp diine yaay ji waaw dina topp diine yaay ji te loolu moom fitna gën ko waaw macha allah mooy beneen bis des mooy souvent damay dégg ñuy wax naan comme ça koo xamante ne nii maanaam doomi njaaloo la kooku noonu du lii du dugg àjjana ak ay affaires yu garaaw ñu koy teg si kawam ma doon laaj kooku lan la def. loolu wérut loolu ka koy wax ay waxu dof lay wax doomu aadama dugg àjjana loolu Cheikh Tidiane moo ko wax moom lañ ko gisee moom moo ko jëkk wax téeram Cheikh Tidiane bii Tidiane te loolu wérul wax la boo xam ne tegul fenn waxu kasaw la waxu falaa la yàlla dafa ne wala tasiru waaziratun wizra uxra bàkkaaru nit duñ ko jël ko jox keneen comme doomu njaaloo deful dara lu bon doomu njaaloo yàlla da koy jugé comme lu muy jugé ñeneen ñëpp doomu njaaloo bu defee lu baax yàlla fay ko lu baax bu defee lu bon yàlla fay ko lu bon doomu njaaloo mën na gën ku judd ci charia doomu njaaloo mën na gën ku judd ci charia ndax nit mën na judd ci charia def lu bon doomu njaaloo judd ci njaaloo def lu baax nekk nit ku baax di jaamu yàlla kon doomu njaaloo bu fekkee fa mu nekk moo fa gën a jàng moo war a nekk imaam waaw bu dee lu baax la doon def day dugg àjjana comme naan doomu njaaloo macha allah naag du looy wax kaso yoo xam ne waxu sénégalais la macha allah di tegul fenn Oustaz man nga maa may benn bi nag benn bi yitteel na ma lool. non parce que 25 minutes moo ñu dese damay bëgg waaw bismillah ñëwal vite fait waaw man comme damay dégg comme Yonent bi salaa salaam dafa ne maanaam si ginnaam di nga gis ay lu mat fanweeri fenkat yoo xamante ne maanaam dañuy woote woo yonent te maanaam kenn waxu si dëgg maanaam moom ni mu ko utiliser moom mu ne fenkat lan alors kon ñu ma dégg des fois si waxtaan ñu ne képp kuy woote woo yonent yéeféer la maanaam ñaari wax yooyu laa bëgg am si lu leer quoi. non fenkat la yéeféer la ñaar yëpp la fenkat la yéeféer la ndax Musaa la ba mu wootee yonent bi daa xeex ak moom yéeféer la ko xeex ak moom pare fenkat la waaw parce que woote woo yonent kenn dàq ko fen parce que yonent du ñëw ginnaaw yonent bi ndax yonent du ñëw ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah yal na yàlla barke incha allah. barakallahu fi xayaaka rabbi daal focus. asalaamaaleykum Oustaz. waaleykum salaam. maa ngi jégal nag fi ma nekk daa xalaat buru tuuti man dama amoon question moo bëgg a laajte. fi ma nekk daa xalaat buru tuuti. julli ci gannaaw imam
imaam boo xam ne dégg nga ci gémmiñam mu naan salaatu fatiha moo gën bépp salaatu ala nabi ak mu naan gàmm moo gën korité moo gën tabaski moo gën leelatul xadari est-ce que dina dëggan julli ci gannaaw imaam boobu loolu laa amoon pour laaj. non du dagan imaam boobu dagan du dagan nga julli ci ginnaawam waaw imaam bu gëm lii du dagan nga julli ci ginnaawam ndax dafa jël ay faratay yàlla su na yàlla jël ay bidaa gënale ko ci kaw ay faratay yàlla comme kooku du dagan nga julli ci ginnaawam ndax day daganal lu yàlla araamal di jël lu yàlla araamal di ko teg ci lu yàlla daganal naam bidaa mënul gën lu yàlla digle bidaa mënul gën lu yàlla digle naam barakallahu fiik naam ku ci topp mooy eau de fleur naam asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu yaakumullah maa ngi leen nuyu yéen ñëpp waa panel bi di leen ziar di leen ñaanal dama amoon question par rapport ak affaire kii la jaay léegi dañuy faral di wax ne par exemple marchandise boo xamante ne yow nekkul sa loxo waroo ko wane daal pour jaay ko su ma ko mënee waxee noonu léegi nag si loolu laa bëggoon ay leeral. waroo ko wane pour jaay ko comme naka bu fekkee marchandise bi gisu ko bët ak bët kooku dafa araam ñu jëflanteeg jënd ak jaay dafa araam marchandise boo xam ne gisoo ko bët ak bët marchandise boo xam ne danga ko jënd te gisoo ko loolu dafa xaraam dafa xaraam nga jaay nit ki lu mu gisut mais su fekkee mën na ko gis à travers vidéo wala yu mel noonu jamono ji nga xam ne technologie dafa avancé loolu dara newu ci ko envoyé vidéo benn affaire mu xool ko ne bëgg naa loolu dara newu ci waaw il faut mu gis ko moom ak bëtam doo ko jënd. maanaam su fekkee marchandise bi yow nekkul danga kaa jënd mais par exemple tey nit di yore benn fournisseur yore benn marchandise léegi mu yónnee la photo yi yow après nga koy wane. waaw loolu dara da koy wane mu ne la bu mel nii laa bëgg nga indil ko. waaw mais nag faaw mu gis ko balaa muy joxe xaalis. faaw mu gis photo yi bu fekkee photo baax na. waaw photo baax na. léegi su fekkee dafa nekk ci fournisseur bi léegi yow par exemple tey fournisseur bi ne la 3000 la koy jaayee léegi yow nga wan cliente bi photo bi léegi moom bu la laajee nga ne ko 4000 lañ koy jaayee. waaw loolu dara parce que loolu jënd ak jaay ak business la yow danga ci am loo ci wut am loo ci teg loolu dara newu ci bu fekkee yaa ki koy jaay yéen a ko waxtaanee yaa ki la koy jox. waaw bu fekkee da ngeen koo waxtaanee ba pare. bu la koy fournir bu fekkee da ngeen koo waxtaanee yow nga bëgg ci teg dara loolu dara newu ci. d'accord ok jazakumullah xayran. barakallahu fiikum kii nee na oustaz ban bëgg naa laajte kan la ñuy wax sufiyanke kan la ñuy wax sufiyanke sufiyanke mooy koo xam ne day jël diineem ci ay gént waaw gént naa nangam la day jël diineem ci ay gént ñaareel bi sufiyanke mooy mën na jaamoo yàlla loo xam ne yàlla déglu ko yonent bi déglu ko loo xam ne xalaatam la rek bu rafet xalaatam bu rafet la rek comme gàmmu yàlla déglu ko yonent bi déglu ko nga ñëw rek nga ne gàmmu parce que dañuy màggal juddu yonent bi rek nga commencé koo def waaw da ngay jaamoo yàlla loo xam ne amul fu ko yonent bi def amul fu ko saxaaba yi def ak di jël diine ci ay gént maanaam gént na nangam rek loolu war na mën a nekk diine voilà ak di rafetlu ci sa xel benn affaire rek ne diine la da fekk yàlla déglu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam déglu ko waaw barakallahu fiikum ku ci topp moom mooy. salaamaaleykum. waaleykum salaam. kan la kan moo nuyu léegi. naam Seydou yaakaar naa yaa ci topp. ubbil sa micro Seydou. Seydou sa micro. Seydou mi moom déconnecté la quoi bi mooy deuxième fois Seydou laa bu yéegee. vite fait Seydou vas-y. waxala ay sant jàllo moom yooyu moom mooy loolu quoi ay sant ka ak jàllo moom seeni affaire du normal quoi
Oustaz am na fu doon laaj sànq ndax sol xaftaan bu gudd ndax dagan musul islam xaftaan bu gudd bu dee góor su paasee dojoor dafa xaraam bépp yëre góor bu paasee dojoor daganul góor warul sol lu paase dojooram yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na maa asfalal ka'bayni min al izaari fa fi naar tubayu wala yëre góor bu paase dojoor dafa xaraam safara la waaw safara la naam am na ku laaj wax sa laaj xaw na doy waar nag en tout cas sëy lu ci araam ñaar la sëy lu ci araam ñaar la mooy sëy ak nit fa muy demee àll sëy ak soxna fa muy demee àll benn ñaareel bi sëy ak soxna jamono boobu gis règle waaye bépp bànneex diggante ñaari way dencante lu bokkut ak ñaar yi lu bokkut ak ñaar yi ma lim dagan na ci ñaari way dencante naam ki de laaj ndax collectif cimetière ndax dagan na collectif almer nga collectif almer quoi almer naam dagan nañu clôture armeel bu ko defee ñu mun ko séparer rek dëkk bi muy ràññeekaay xam ni fii mooy armeel yi mais lu ñu tere mooy bàmmeel bi nga tabax ko mais fu ñuy suul ci biir nga clôturer ko loolu dara new ci nee na oustaz bàyyi li yette jàllo de sooy jàllo à part lekk ñebe mënuñu ko waxal ñebe daal sawa moom question bi daa mel gént di gas bàmmeel lu jëm ci mu ne daa gént di gas bàmmeel ndax la moo ci dafa gént di gas bàmmeel non man duma firikatu gént nag dëgg fa yàlla na en tout cas na fagaru xam ni dee mu ngi ñëw mu góorgóorlu ci jaamu yàlla salaamaaleykum fekkee doon def ay bakkaar mu moytu bakkaar yi na xalaat dee daal na xalaat ni bis dina ñëw dañ ko dugal ci biir bàmmeel mu xalaat ni bis dina ñëw dañ ko gasal bàmmeel dugal ko fa mu gën a góorgóorlu ci ay jaamu yàlla waaw ku ci topp moom mooy je pense Cheikh wala milliardaire non Cheikh salaamaaleykum ok eau de fleur waa ko baax na xaar bu yëgalaat la salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu Oustaz ñu ngi sawar baax waay ayaaka rabbi Oustaz man de daam lu ma la bëgg a laaj da parce que décembre bi passé waaw dama jugoon dem di ñaan ci soxna léegi ba ma demee ba fekk fa papa yi xale bu jigéen bi papa xale bu jigéen mu xamal ma carrément ni ma ñun suñu doom duñ ko may ay ñeeño parce que ñoom nee na ñoom ay giir lañ te ma xale bu jigéen mi def nañ ñetti at ci ren te wax dëgg fa na depuis dina ñetti at yëpp yàlla xam na ni sama loxo musta jug ci moom muy wàllu njàngam solom lépp loo xam ne daal c'est que nit dina ko defar jigéen teranga bu ne c'est que naa ko moom léegi nag ba ma demee ba ma papa ci waxee loolu boobu ba léegi man dama toog jàpp sama ñàmbur ba ni may waxee yoon ni sax ma xel jiinum sax séparé nañ maanaam léegi nag bon dama bëggoon thème yooyu say waxtaan la nga ko ciy boole na parce que dafa am solo torop ndax am na loo xam ni mi ngi yàq nit ñi mi ngi yàq jikko yi te xawma nag loolu ci diina wax mais xam naa ne loolu bu dee loolu kase man gëm naa man diine ba nangu ko benn yoon parce que affaire caaxaan la rek affaire àddina la rek waaw loolu moom du lislaam loolu moom du lislaam comme ni nga ko waxee affaire àdduna la du diine lislaam te tey boo gisee loolu jur na njaaloo yu bari loolu ko jur tey
te lu bari ci ay njaaloo loolu ko jur ndax nit ki day bëgg nit bu ko takk ñu ne ko non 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 kii ñeeño la géwal la kii géer la kii gor la kii tëgg la yëpp ay waxu kasaw kasaw la yoo xamante ni islam moo wax dëgg fa yàlla islam xamu ko reconnaître ko islam lu mu xam mooy jullit samaakum muslimoon loolu la yàlla wax ay jullit la islam xam waaw man mii di wax ak yow problème boobu amoon naa ko bëggoon naa fi soxna boo xam ne tëgg la sama famille ne du ci dal maanaam problème yu bari la waaw ñëpp lay dal quoi mu nekk loo xam ne vraiment bu dee diine du diine l'islam du dara du diine l'islam du dara waaye góor nag moom mën na takk jabar sans ay waajuram ànd ci dagan na ci l'islam mais nag problème bi mooy ndaw si waaw mooy ndaw si moom faa am wali bu ko maye waaw mais ay kii du ko may kii géwal la kii gër la kii tëgg la kii dafa set ak kii setul ku set mooy kuy jaamu yàlla voilà ku setul mooy koo xam ne day def bakkaar quoi waaw vraiment loolu problème mu Sénégal la te man xam naa ci am na yu ma ci xam ci ay copains yoo xam ne noonu la demee dañuy bëgg jigéen du leen ko may parce que nee nañu tëgg la wala ndaw si mooy tëgg wala ku góor ki mooy tëgg te léeg-léeg ba ci biir ñeeño yi sax day gis naa doom ñeeño bu naan man dama may sama doom xaw ma nu mu tuddati géer xaw ma lan da ngay gis maanaam ñaari côté yëpp la quoi ci ñaari côté yëpp la ñun da ngay dem ñun boo demee côté Fuuta loolu la jox oo ko cubbal oo ko maccudo oo ko toorodo maanaam toorodo bi du takk maccudo du takk toorodo c'est ay mbir la yoo xamante ne wax dëgg fa yàlla ay aada la yoo xam ne islam bu dee islam bu reconnaître ko islam xamu ko wax dëgg fa yàlla te fitna yu muy jur ak monte bu muy jur moo ëpp lu muy defar loolu moo war nañ ko dépasser quoi loolu julli ñi jamono ji ñu toll ni war nañ ko dépasser quoi waaw parce que tey boo gisee nit ñëpp nopp tànk loxo nopp bakkan baat gémmiñ lañu am comprendre léegi fan lay feeñee diw géer la diw tëgg la fan lay feeñee quoi ci fan lay feeñee ci bopp quoi bu ñuy julli ndax dafa am jullib géer ak jullib tëgg ceebu jën ndax dafa am ceebu jënu géer ak ceebu jënu tëgg léeg-léeg tëgg toog géer togg ceebu jën boo xam ne mooy gën a garaaw bu tëgg léeg-léeg dëgg yooyu mooy am maanaam nit amul nit fu muy waxee mën nga ne yaram bi yaramu tëgg la bii yaramu géer la est-ce que mën nga def distinction ñaari nit ñu taxaw nga ne kii yaramu géer la yor kii yaramu tëgg la yor wala kii bopp géer la yor kii bopp tëgg la yor amul waaw comme yooyu moom ay mbir la yoo xam ne vraiment taxawul fenn quoi te tardel na suñu société bi wax dëgg fa yàlla waaw te amul benn sens amul benn njëriñ loolu rek la parce que ñaar nit bu ñu bëggante ba pare xamoo fan la ñuy fekkante xamoo ko ñaar nit ñu bëggante tey xamoo fan la ñuy daje xamoo ko bu ñu bëggee daje dañuy daje bu ñu bëggee fekkante dañuy fekkante waaw comme nit bu ñëwee bëgg sa doom ko koy wax loolu yow xamoo après la moo ci xew waaw ndax sa doom tënkoo ko yoroo tànk yi tënkoo ko yoroo ko doonte nag waxuñu loolu dañ koy encouragé loolu lu bon la mais dama ne loolu mën na indi sabab ci nit ki dem def lu bon du excuse nag du excuse pour nit ki def lu bon mais day bokk ci ay sabab bi waaw yàlla yàlla musal te sàmm ñu naam Marème ubbi sa micro waaw ko demande Marème sa micro na keneen ñëw naam salaamaaleykum. salaamaaleykum. ay waay. salaamaaleykum. sax yàgg naa de. waaw kooku waa meel Oustaz ñu lay ziar. meel kii après nga ñëw xayaak allah xayaak rabbi macha allah. bismillah Oustaz. waa meel ma ne dama amoon fii salaamaaleykum Oustaz ñu lay ziar. delloo ziar xayaak allah daa amoon question ba ma la bëgg a laaj. si koor gi passé nii dama toog ay jours yoo xamante ni waruma ko yu bëri matul ay 10 yooyu noonu rek. temps yooyu noonu dama demoon si benn village.
mais foofu dafa tàngoon trop tellement que mooy loolu mu toogoon ay jours yoo xamante ne waruma ko woon ma doon laaj yooyu noonu ba xam dañ koy fay wala il faut nga tuub ko ba pare benn da nga koy tuub fekkee xamoo woon ni benn jour boo dog te tey ko da nga war a fay ñaari weeri tegaloo benn jour boo dog te tey ko ñaari weeri tegaloo nga ko war a fay léegi su fekkee xamoo woon loolu nag xamoo woon àtte bi xamoon nga ko wala xamoo ko woon non xamu ko woon nag wax dëgg fa yàlla xamoo woon àtte bi non wala da ngay tuub nga dellu ci yàlla nga bañ ko defaat soo tuubee yàlla dina la ko jéggi boo tuubee yàlla dina ko jéggal nga bañ ci delluwaat à condition nga bañ ci delluwaat waaw baax na loolu laa bëggoon xam yàlla sàmm merci beaucoup amiin naam milliardaire alhamdulillah salaamaaleykum wa rahmatullah wa rahmatullahi wa barakaatu xayaakumullah ba yaakum Oustaz macha allah yi dama am benn laaj boo xam ne daal yàgg na ci man te man wax dëgg atte bi xaw ma ko quoi mooy fii da nga gis ñi yëngu ci njabar njabar laa chaque moom kufru la mais da nga leen di gis ñiy julli parfois ñiy julli ñi jéem a góorgóor ci julli est-ce que kooku bu dee woon daga na nga julli ko nga bokk ci ñi koy jullee kuy njabar bu ginnaaw bi nga xam ne njabarkat bu faatoo kenn du ko jullee kenn du ko suul ci bàmmeelu julli ñi ndax njabarkat yéefar la macha allah waaw jazakallah laaj boobu daal laa amoon boo xam ne daal moom yàgg na ci man trop te mënu moo ko wax kenn non njabarkat aywa yéefar la jazakallah xeyran barakallahu fi waaw ba beneen yoon ndax laaj moom par exemple parfois dama ci bëgg a charik trop mais day bari quoi moo tax mais maa ngi koy teewul jazakumullahu xeyran ok amin wa iyaak rabbi Oustaz am na ñaari question yu yàgg suuf xaaral ma jox la ñaari question yu yàgg na ok vas-y barakallah waaw benn gi waa gi day laajte xaaruuta ak maaruuta ndax ay nit lañ yoo xam ne dañoo réeroon si diine d'après sootu 102 bu mu wax si sootu Baqara naam dañoo réer inna haaruuta wa maaruuta mufsiduuna fil ard naam dañoo réer loolu yàlla wax na ko ci alquran naam dañoo réer kat ak seet ñoo bokk même deuxième question bi waa ji nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam njabar da ko jàppoon léegi nga indil ko si ay leeral quoi dëgg la yonent bi sallallahu alayhi wasallam njabar da ko jàppoon comme loolu day wane ni njabar dëgg la njabar da koo jàpp pour yàlla won ñu ni njabar dëgg la day jàppee loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jàpp ko yàlla moo ñu bëggoon jox leçon ni njabar lu am la njabar lu bon la day jàpp nit ci biir loolu bu ko njabar jàppee yàlla won ñu lam moo koy saafara yàlla wàccee ci moom falak ak naas ngir mu nekk musluwaay ci njabar googee waaw comme falak ak naas après la yàlla mujj a wàccee ci moom waaw comme njabar lu am la te bu fekkee yonente bi la jàpp waxuma la keneen day jàpp keneen waaw salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam xaaral dafa am ñu la jiitu waaw ñaar question yi rek laa fi jot a gis dama doon xoolaat question yi mais ñaar yooyu rek noo fi rotaan c'est bon mën ngaa continuer waaw barakallahu fiik hiba rasulillah ubbi sa micro salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu maa ngi lay siyaar bu baax la ziar xayaak rabbi maa ngi lay ñaanal yàlla sàmm la man question bi ma amoon mooy ndax njabarkat war na jiite war na nekk imam daal sama première question loolu la njabarkat warul nekk imam warul jiite warul nekk imam njabarkat yéefar la te yéefar warul jiite ay jullit njabarkat yéefar warul jiite ay jullit njabarkat warul nekk imam dafa xaraam waaw
kon boo gisee fu muy jiitee jàkk jooju mën nga génn dem si beneen juma. waaw fu muy jiite bu fa julli ak bëri Sénégal ak bëri imaam yoo xam ne ay njabarkat lañ dafa bëri Sénégal imaam yoo xam ne dañuy nekk imaam parce que Sénégal ñoo jàpp ni njabarkat lu baax la Sénégal duñu distinguer entre njabarkat ak imaam ñoom képp kuy bind rek joxe saafara kooku baax la kooku njabarkat la loolu dafa bëri Sénégal ay njabarkat yoo ñoo nekk si jumaa yi di ko jiite ay pas njabarkat bëriwul de suufi pas suufi yi dul njabar bëriwul de parce que Sénégal dañoo am ñaari réalité Sénégal da nga daan jàng xam-xam ba pare ñu ne soo paree jàng xam-xam damal jàngi xam-xam bu ñuul suñu maam yi noonu lañ doon demee de da ngay jàng charia daa am xam-xamu charia xam-xam bu ñuul xam-xam bu ñuul nag du dara lu dul jabar kese la lay jàngal waaw jabar kese la lay jàngal naam moo tax ñu bari suñu imaam yi Sénégal paayis yu bari ay njabarkat lañ waaw paayis yu bari ay njabarkat lañ njabarkat mooy ñii di xaatim ñii di bind ñi naa la damay dëppale ay xol ak damay dëppale diggante ñaari xol yu féewaloo ñoo ñëpp ay njabarkat lañ parce que loolu mënu ko def lu dul daal jëfandikoo ak jinne waaw lu dul daal jëfandikoo ak jinne loolu moom moom tudd Oustaz nga baal ma de Oustaz nga baal ma de man la dara Oustaz man fi ma nekk nii damay perte réseau dinaa fi génn dans 5 minutes dina fekk live baa ngi daw wala waaw yaakaar naa 5 minutes waaw biir 5 minutes waaw fu ma nekk nii si benn temps àll la quoi incha allah amul problème réseau bi day daw quoi dans 5 minutes maa ngi ñëw incha allah ok ahlan wa sahlan naam ku ci topp moom mooy est-ce que doomu njaaloo mën naa hérité doomu njaaloo dafay hérité ñaari wax la ci borom xam-xam yi ñaari wax la ci borom xam-xam doomu njaaloo dina hérité wax bu njëkk bi mooy du hérité nee nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne laa yaris azani maanaam ki nga xamante ni doomu njaaloo la du donn ñeneen ñu ne day donn doomu njaaloo day donn lu tax yàlla tere doomu njaaloo donn mooy bu fekkee xamuñu kuy baayam bu fekkee ñu bari ñoo ñëw ne moom mooy baayam maanaam benn jigéen boo xam dafa njaaloo ñu naa ko kuy baay ji muy hésité naan kii kee kenn xamul kuy baayam wala góor ñu bari ñëw ku nekk réclame ni mooy baay ji Samba ñëw ne mooy baay ji Demba ñëw ne mooy baay ji Ngóor ñëw ne mooy baay ji su boobaa du doon parce que kenn xamul baayam mais su fekkee doomu njaaloo xam nañ baayam reconnaître nañ baayam xam baayam maanaam yaay ji ne kii mooy baay ji ne maay baay ji te amul keneen ku ñëw réclame ne mooy baay ji su boobaa ñu ne doomu njaaloo dina donn comme dañ ne day donn ci ñaari comme ñi ne doomu njaaloo day donn ci anam bii lañ ko teg moo su fekkee doomu njaaloo bi amul góor yu bari yu ñëw réclame ni ñooy baay ji maanaam comme ñetti góor ñëw ku ne maay baay ji wala yaay ji ju koy laaj yaay ji di hésité naan kii laak kee laak kële la su boobaa du donn parce que xamuñu baayam mais su fekkee doomu njaaloo dafa maanaam yaay ji dafa ne kii mooy baay ji nangu ne maay baay ji te amul keneen ku réclame ni mooy baay ji ñu ne comme su boobaa day donn léegi nag am na lu yox fiqu nawazil léegi am na test ADN bu fekkente ni def dañ ko ba xam kuy baay ji ñu xam ne kii mooy baay ji kooku ci waxu Ibnu Taymiya ak Xanafiya yi nee nañ kooku mën na doon waaw ñaari wax la nag wuute la nag waaw waxu man bii moo wër wala bee moo wër naam ku ci topp moom mooy taawu yaayam je pense salaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa barakaatu. Oustaz na ngeen def waay. alhamdulilah yaa rabbi. Oustaz man lu ma bëggoon laaj mooy dafa am benn xale bu jigéen boo xamante ne dañoo toll ci phase mariage donc lu mel ni comme sama wayjur bu jigéen dafa jëm ci ay njabarkat
donte moom bu ma ko laajoon man du ma ko wax pour mu dem mais dafa dem ci ay njabarkat di xool suñuy mbir ñëw di ma ko expliquer ba di ma ci wax ay sarax mais doon na loo xamante ne neexuma waaye daf ma ko def ñaari yoon wax ma ci ay sarax mais comme dañ ne man wàllum diine comme sa yaay say wayjur demal ak ñoom nànk-nànk ba ma ci wax ay sarax may laajte ndax mën naa kaa def sarax yi ba wala mën naa kaa wax tamit ndax lu muy def neexuma loolu laa bëggoon xam. lu njëkk mooy da nga ko war a xamal ni lu muy def di baaxul ndax digle lu baax tere lu bon moom kenn du ne sa wayjur doo ko digal lu baax doo ko tere lu bon da nga ko war a xamal ni yaay li ngay def ni def xaram ñu mu gën a jekkee nag ci ay adilla ak i xadis yi da ko war a xamal mu xam ko waaw war a d'accord sa micro ñaareel bi mooy bu la ko diglee waroo ko def ndax lu bon moom fayal sa micro su may tontu day écho quoi lu bon moom kenn du ci topp nit lu bon kenn du ci topp nit yàlla dafa ne say wajur buñ la digalee wa in jaahadaaka tushrika maa laysa laka bihi ilm falaa tuti'humaa buñ la digalee nga loo xam ne neexul yàlla mu ne bu leen topp yàlla dafa ne falaa tuti'humaa bu leen topp bu leen obéir su boobaa bu leen obéir loolu la yàlla wax comme du dagan nga obéir leen benn yoon ci loo xam ne lu bon la tànc yow dootoo gis live naam jërëjëf Oustaz merci beaucoup barakallahu fiik ku ci topp moom mooy bàcc ñool wa rahmatullah waaleykum salaam wa barakaatu maa ngi lay ziar ba yaa ngi si jàmm alhamdulilah incha allah yàlla na jàmm yàgg bon man sama question lenn la comme tey jii boo doon da ngay luy ay chaise comme par exemple nga jënd ay chaise ay 100 200 chaise 300 chaise nga koy luy léegi benn groupe organisé sabar wala ay concert yu nga xam ne si ay caaxaan la yooyu noonu ndax day dagal nga luy leen wala. en tout cas bu fekkee xam nga ko du dagan bu fekkee nag xamoo ko lépp loo xam ne da nga koy liggéey ñu koy utiliser ci lu dagan ak ci lu xaraam dagan na bépp liggéey boo liggéey lépp looy jaay bokk wala di ko loué ñu koy utiliser ci lu dagan di ko utiliser ci lu xaraam dagan na comprendre exemple jaay short dagan na parce que ki koy utiliser mën na ko utiliser ci lu dagan nit mën na sol short fekk mu ngi biir këram nit mën na sol short fekk day génn ci biti oomam di génn léegi loolu dañ koy utiliser ci lu xaraam ak ci lu dagan mooy dagan na jaay ki koy utiliser nag kooku moo def lu xaraam comme loué ay chaise ci lay dugg chaise boo ko loué dañ koy utiliser def conférence dañ koy utiliser pour ngénte ñuy toog ay nit di ci toog dañ koy utiliser ci xale yi bu ñuy tari bu ñuy def conférence di tari dañ koy utiliser tamit ci ay sabar comme ni nga ko waxee ay sabar ak yu bon su boobaa loolu dagan na ki koy utiliser nag moom mooy am bakkaar bi waaw. même si que moom wax na la carrément ni moom sabar lay def ba nga xam ko. soo ko xamee du dagan waaw soo ko xamee du dagan boobaa yaa ngi koy dimbali ci lu bon waaw. ah d'accord merci beaucoup jazakallah xeyran. Oustaz baal ma de xaar ma këf wax ji waay vite fait parce que rek ma yegg moo jëm. waaw ñëwal. Oustaz ma ñaari question la bon benn bi du question benn bi ñaxtu la. waaw. benn bi ñaxtu la beneen bi question la. ahlan wa sahlan. mooy kii nu mu tuddati maanaam par exemple ni comme tisbaar ak takkusaan léegi ban heure am ko taal micro am de waaw Rugi fay si micro Rugi fay si micro waaye Rugi voilà maanaam Rugi kay mi anda ko ñam la ci mi anda Rugi comprendre que saxule la baat saxule daa diis waaw Rugi bi est poli sax la ci lay xaasi fii quoi la ci raawul la ndekkee la yaakaar lu mu tëddee di voilà mu ngoog léegi tisbaar maanaam tisbaar ban heure mooy waxtu bu mucc bi
balaa takkusaan di dugg maanaam tisbaar ak takkusaan ñoom ñaar seen diggante maanaam njeexital bi quoi njeexital tisbaar bi ban heure la exactement en fait par exemple ni tisbaar bu nekkee bu nodd bi su nekkee 13h ñu war a julli si jàkk bi moo la war a julli 13h10 léegi takkusaan nekk 15h léegi ban heure mooy dernier waxtu tisbaar en fait ban heure mooy dernier waxtu bi en fait. dernier waxtu mooy ay midi dernier waxtu mooy midi et demi wala ay midi 40 ay midi et demi mooy dernier waxtu. non heure julli tisbaar bu nekkee 13h10. 13h10. 13h10 takkusaan nekk 15h. 15h waa 15h dernier waxtu bi moom mooy ay 14h30. ay 14h30 ah. 14h30 14h40 mooy nekk comme dernier waxtu tisbaar waaw. day na barakallahu fi loolu. deuxième bi mooy sama dox ñaxtu waxoon naa la ko keroog wax naa la ko tey encore. jigéen ñi di laajte dalil ci alxuraan ak sunna ni toggal seen borom kër. fóotal ko dalil yu koy laaj parce que ñu ne ñoom loolu du obligatoire man loolu oustaz man loolu dama ci am njàqare parce que dama ci am ay cas yu bëri ñuy plaindre ñu ne oustaz du caaxaan de. du caaxaan parce que man bon yàlla dafa def moo ko fii la moo tax ma ci insister parce que yàlla dafa def France fii bon ak sama ak suñu imaamu jàkk bi dañuy dox si ay problème couple yu bëri sax wax dëgg yàlla yu bëri sax. waaw ku ne problème couple moom am naa ne France moom kenn rawu leen mais bokk na si jànkonteel jafe-jafe yu ñuy jànkonteel li borom kër yi di exposé di teg ci table bi bokk na si bañ a toggal seen borom kër te seen borom kër yi dañuy def lépp loo xamante ni dafay war ci kër yi rugi ànd na ni rugi kon ni rugi ñëf micro ma rugi waaw léegi bokk na ci borom kër yu bëri si ñoom dañuy def lépp lu leen war ci kër gi moo xam location moo xam dépense kër gi dañuy wax dëgg yàlla dañ si xar seen tànk tubéy ay preuve à l'appui la ñuy teg stable mais bokk na yu bëri en fait loolu day ñëw à chaque fois duñ toggal seen borom kër yi parce que ñoom dañu naan loolu du obligatoire te am na si ñu bëri waaw te am na si ñu bëri ñoo xamante ne si ñoom seen jëkkër sax da leen wax jarul ngeen bu ngeen bëggee bu leen liggéey parce que ñoom lépp lu war ci kër gi dañ koy def mais ñoom malgré ça ñoom dañuy bëgg liggéey mais liggéey bi daf leen empêché du toppatoo seen borom kër comme nu mu waree te loolu borom kër yi dañ si plaindre bu baax sax xam nga te ñu si bëri nag dañuy nekk ay suñu waa dëkk yi Afrique yi ak lu ko wër Sénégal yeeg yooyu yu ko wër loolu daal oustaz bëgg naa si daal wax dëgg yàlla oustaz nga andi ci leeral yu am solo conseil yooyu jox suñu waxtu yii ñu ragal yàlla nga ñambaasaale ñi nekk Sénégal tam boole parce que ñoom tam commencé nañu jël jikkoy Occident. nekk ay féministes ah. waaw. en tout cas wax ni jigéen warul toggal borom këram du obligation waru ko fóotal waru ko paasal loolu warul loolu du wax bal contraire bi sax la islam digle jigéen wareef la ci moom bu fekkee borom këram maanaam mu ngi def ci moom lu war di ko jox dépense maanaam lu war di ko jox dépense di ko xottil di ko def ak yooyu obligation la mu toggal ko mu fóotal ko mel tuuti kan moo nuyu noonu fayal sa micro sëñ fayal sa micro s'il te plaît fam ku la jiitu kan la ci moom mooy wax moom est-ce que amul problème réseau waaw baax na ok waaw déglul sëñ bi salaamaaleykum sëñ bi mais kan mooy wax Cheikh la daa am problème réseau xam naa Cheikh ana Cheikh man gis moom Cheikh la Cheikh xaaral xam naa daa am problème réseau quoi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Fatima xisala la di jox Fatima ba mu ñëwee ci moom di ñaxtu ne ko dama Ali wutal mbindaan wutal ku muy liggéeyal parce que sama loxo yi nangam dama sonn lan la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax
da ko ne dellul lii wareef la ci yow nga def ko dellul te kan la kan mooy Fatima mooy doomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy doomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee di ñaxtu ci liggéey bu mu liggéey ci kër gi da ko Ali wutal kii da ko ne dellul nga def li nga daan def ndax wareef la ci yow comme jigéen bu taxaw naan la noono toggal sa jëkkër ak nangam loolu du obligatoire dañ koy wax ñun ñëpp suñu soxna yi dañuy wax yooyu loolu tegul fenn lu dul xalaatinu bees yi xalaatinu féministe yu bees yi kese muy circuler di daw ba ñëw nag ba dugg nag ci suñu mbokk yi ba dugg sax ci mbokk ahlu sunna yi léegi surtout ñu nekk Europe ahlu sunna yi nekk Europe loolu lañ gëm ñu si bëri loolu lañ gëm ñu jàpp ne ay togg du farataak nangam wala dañ jàpp ne sa liggéey dafa war ci ñoom doonte sax seen borom kër da leen ne toog leen man ma leen di financer ñoom dañuy gën dem liggéey parce que dañ jàpp ne loolu war la ci ñoom déedéet topp sa digalu jëkkër ci lu xaraamul loolu farata la yonent sallallahu alayhi wa sallam al mar'a ida saamat xamsaha ida sallat xamsaha wa saamat shahraha wa ataat ba'laha daxala jannata rabbiha bi salaam jigéen bu jullee ay waxtu juróomam woor weeru kooram mu topp boroomam dugg aljannay boroomam topp boroom këram dafa ne topp ndigalu boroom këram waaw comme naan toggal sa boroom kër du obligation loolu c'est faux waaw loolu obligation la bu fekkee sa boroom kër mu lay jox dépense bu doy ne la toggal ci kër gi di def ci yow lu war su fekkee mu ngi def ci yow lu war wax naa leen ko léegi moom mooy xadiisu Fatima moom demee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñaxtu ne ko Ali dafa ma war a wutal ku may liggéeyal sama loxo yi damaa sonn yonent bi nag sallallahu alayhi wasallam dellul sa wareef la dellul sa wareef la est-ce que yonent bi sallallahu nee na Ali déedéet lii du obligation ci boobu waroo ko forcer dellul boobu day war a di ko loolu wareefam la waaw kon loolu wareefu jigéen léegi nag ku góor ki nag mën na gis ni war na ko mën a dimbali mu dimbali ko mën na gis ni war na ko mën a wutal mbindaat kooku ci góor ki lay dellu su loolu amee moo gën mën na gis ni moom mën na ko dimbali ci léeg-léeg bu toggee tey suba mu togg loolu mën na nekk mais kenn du ne loolu taxaw naan du obligation du force nga toggal sa borom kër salaamaaleykum. mais tamit oustaz est-ce que du ñàkk mënu togg moo tax gaay bëgg cee langaamu aussi. waaw mën na nekk de parce que léegi moom jànk yu bëri mënuñu togg moom. non mooy loolu de. salaamaaleykum. moom daal waaleykum salaam. waaleykum salaam. salaamaaleykum. am na ku la jiitu Rugi Mouhamad moo la jiitu. mayel Mouhamad. ah ok. Mouhamad ñëwal. Mouhamad ci kaw. waaw maa ngi ñëw allo. salaamaaleykum. allo bisimilah. allo. maa lay dégg. waaw woon naa ci ne suñu imaam yi su juree fajar ba pare ci ñaari raaka yi su mu jëlee raaka dafay taxaw rek dafa am lu ngay jàng wala loolu dafay taxaw dafay yàgg trop. dégguma da ngay jege sa téléphone wala nga tekki sa écouteur. waaw. imaam yi mu jëlee raaka bi su jàngee ba pare wala muy sujjóot dafay taxaw ba pare dafay taxaw du yàgg leen mu soog a ñëw sujjóot. non dégguma de xam nga. allo. dégguma. Gambien la moo tax xanaa olof bi moo tax. waaw loo bëgg wax mooy bu jullee fajar wala. waaw. dafa am taxawaay bu yàgg bu muy taxaw. waaw si laas raxa bi fayam de sujjóot si jàngee ba pare. mooy si rakk bu mujj bi. waaw. ok loolu ngiru Malik la loolu mazhab Malik la. ngiru Malik la loolu xunut la mais nag gënul di ko def chaque jour gënul. ok dama laajte dafa am lu leen jàngal chaque jour wala loolu laa la laajte. barakallahu fiik jazakallahu xeer. thank you so much. xayaaka rabbi xayaakallah. naam ñu tëj naam Rugi ñëwal bu leen yëg laata. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. Oustaz Allo na nga def. xayaaka rabbi xayaakallah. yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah. maa ngi lay ziar bu baax. alhamdulilah. Oustaz man de ñaari question laa am.
benn bi nag daanaka ñaxtu la parce que booba léegi yaa ngi wax rugi mais di xam nga man jànguma français dégg sama soxna daa jël sama compte def ko turam quoi xam boobu ba léegi yaa ngi wax rugi mais comprendre ma quoi. saa yow napp nañ la de. waaw léegi première question beneen question bi nag mooy parce que tey loolu moom man la dal bi ma xëyee fajar damaa xëy rek yaakaar ne fajar jot na quoi ma jóg jàpp julli ñaari rakka fajar tewaat noonu li xam daal di julli ñaari fajar yi yaa ngi ko bara waaw bi may julli ñaari fajar yi nag bi ma jullee benn raka ba pare deuxième raka bi may teg foofu la ñuy kiyee noddee fajar ñuy noddee fajar may laaj man damay julli kii noonu wala damay julliwaat dem jàkka ja dangaa julli ba pare après ñuy doog a noddu fajar bi ñuy noddu fajar boobu maa ngi ci dernier raka fajar ok loolu da ngay julliwaat parce que julliwoo ci waxtu julluma ci waxtu kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta la yàlla wax ok loolu laa doon kii nag julli dafa am ay waxtu julli dafa am ay waxtu dafa am ay heure inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta comme su boobaa yow da nga war a julliwaat parce que julliwoo ci waxtu naam barakallahu fiik Xalifa Babacar yéegal naa la mais waxoo barakallahu fiik naam Sara waaw asalaamaaleykum Oustaz ñu ngi lay ziar. delloo ziar xayaakallah yaa rabbi ahlan wa sahlan di kontaan sa liggéey bu baax a baax di yàgg a rafetlu seen live yi yëpp ngeen di def. ahlan wa sahlan xayaakallah ñaanal yàlla defal leen jàmm. amiin barakallah waaw man sama question yi dafa am kuréel yoo xamante ne ñuy nekk suñu dëkkandoo. ñoo xamante ne kon buñ julli. te dañ dee ñëw léegoo-léeg di laaj. pour ñu participer seen yëf suñ participer pare buñ toggee pare ndax dagan nañu lekk waaw wala déet ak ndax war nañ leen jox lu ñu laaj noonu waaw wala déet. mooy ñi nga xam beneen question bi. mooy Baye Fall yi dul julli n'est-ce pas. waaw. naam Baye Fall bu dul julli rendem du dagan nga lekk ko rendem du dagan nga lekk waaye nag bu fekkente ni bu togg la wala bu fekkee wax na bismillah nga fekk ko ba muy rendi wax na bismillah daga na nga lekk ñeen boo xam ne ku dul julli daganul rendi lekkam seen xew-xew dagan nga participer ci du dagan nga participer seen xew-xew yàlla nee na wa ida raayta alladina yaxuuduuna fi ayatina fa a'rid anhum hatta yaxuudu fi hadith ay boo gisee ñoo xam ne ñu toog ci def ay lu neexul yàlla ay bida ak i sos ci diine bul toog ak ñoom ci seeni xew-xew ok beneen question mooy ndax bokk ak lekk koo xamante ne du julli nga xam ne yéen a bokk bool bi di lekk ndax loolu dagan na wala xaram na daal loolu dara newu ci mën nga bokk ak lekk benn dab koo xam ne du jullit ngeen bokk lekk loolu dara newu ci waaw baax na jërëjëf kontaan na yàlla na yàlla defal la jàmm barakallahu fi ay kii Oustaz laaj mi ne ndax liggéey ci usine mees dagan na usine bi defar mees ndax liggéey fa dag bu defar mees ak muhim loolu daa am wute ci boroom xam-xam yi ci jigéen buy teg mees loo xamante ni ci biir këram lañu wute mais wute wuñu ci cheveux naturel wala loo xam ne day jokk ci kaw waxul loolu de Oustaz dane ba xam liggéey si usine buy defar mees dagan na loola laajte waaw loolu laay wax parce que dama xam ne lépp loo xam ne dañ koy utiliser léeg-léeg damay indi wuute bi d'abord bu dee mèche cheveux yi nga xam ne moom la ñuy teg ay cheveux naturel wala mèche yi nga xam ne dañ koy jokk ci karaw loolu dafa xaraam ci diine l'islam borom xam-xam wuute ndax jigéen mën na teg perruque boo xam ne ci biir néegam loo xam ne du génn ndax mën na ko teg loo xam ne da koy teg ak di teggi ndax mën na ko teg ci biir néegam fekk génnul ngir borom këram foofu la wuute am Ibnu Hajar dafa ne bu fekkee foofu la ci biir kër la loolu dagan na waaye génn ak moom dafa xaram mèche ak fekkee mèche bi dañ koy jokk takk ko ci karaw gi loolu dafa xaram fekkee nekkul lu ñuy teg ak teggi loolu dafa xaram moo xam ci biir néeg bi la moo xam da ngay génn ci biti lenn la ñu daganal ci biir néeg bi lu ñuy teg ak di teggi ci biir néeg bi la yem
wallahu alam mais bu dee mèche la bu ñuy jokk ci karaw ñoom dañ koy jokk direct ci karaw loolu dafa xaraam te boobaa day xaraam mu liggéey ci fu ñu koy defaree waaw. Oustaz waaw boo si jàpp rek nga yéegal kii doomu Zeynab wax dëgg yàlla depuis live bi commencé ba tey muy suuf mu ngi laaj pour yéeg xaw ma nag. comme baax na xaaral. waaw mu ngi koy wax. posé sama question ma wàcc benn yoon. ku des. man la waaw ok vas-y vite fait. waaw. dama bëggoon leeral doomu Zeynab tam nee nga yëg question bu importance boobu live bi commencé ba tey ñu toog doomu Zeynab. ok vas-y. waaw dama bëggoon leeral si par exemple dañuy wax ne yow su fekkee ne comme si jënd ak jaay la ba tey su fekkee ne fournisseur bi par exemple tey dañ la commandé nga ne ko livré ko léegi man ma fay la dama si déggoon ñu wax ne yow warul marchandise bi warul jóge si moom te yow sa xaalis jiituwu fa sa xaalis moo fa war a jiitu daal balaa marchandise bi di fa jógee loolu laa bëggoon ay leeral tamit. non bu fekkee yow jaaykat nga da ngay jaay di jënd ci loolu ngay yëngu da ngay jënd marchandise di ko wane boobaa loolu kenn du ci chartante loolu bu fekkee moom dafa gis mu ne la bii laa bëgg indil ma bii. waaw bi nga ko indee nga won ko ba mu gis su boobaa mu dugal xaalisam. non dañuy wax ne comme ça du fekk ki may jaay man de mais fournisseur bi ci boppam. comme ça man ma ñëw tey ma ne la ma wan la photo bi ba nga ne ma bagage baa ngi nii léegi ki ma war a jox bagage bi mu jël bagage bi jógee si moom fekk man fayaguma ko njëgu bagage bi loolu laa déggoon ñu ne dañ ko tere. non bu fekkee yéen ay da ngeen koy chartante amul problème moom daf ko tàmm di def di la indil bagage pare nga doog ko fay amul problème. d'accord al muslimuuna ala shurutihim. jazakallah xayran kontaan naa yàlla na yàlla wéral baat bi yokk xam-xam bi ak xéewal bi. barkeel njaboot yeeg lépp incha allah. hayakillah ahlan wa sahlan naam Aïcha. asalaamaaleykum wa rahmatullah oustaz. man dama amoon benn laaj bu ma bëggoon laajte. dama am fi ñaari xale léegi man Europe laa nekk léegi dañuy dem école suñu demee école dañuy ñibbi si ay 12 heures léegi su ko defee dañuy añ ba pare soog a delluwaat école. mais waxtu julli 13 heures la 13 heures ay 13 heures 15 la ñuy julli léegi des fois bu ñu fekkee dañuy julli ba pare ñu soog a dem dañuy tardé léegi bu ñuy ñibbisi nag day fekk waxtu bi passé na léegi dama xamul ndax dañuy julli ba pare ñu soog a dem ou bien dañuy xaar ba ñu ñibbisi ñu julleendoo ko ak ñaar kii waxtu bi nga xamante ne dugg si na ba pare. loolu dañu war a julli tisbaar ci waxtoom. mais léegi ñoom mun nañoo julli fekk kii waxtu bi duggagul. déedéet waxtu bi duggagul kenn du julli te waxtu duggagul baaxul kenn du bàyyi tamit waxtu bi jàll baaxul. inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta bu ñu jullee ci heure bi moom moo gën. moo xam ci école bi lañ koy jullee wala feneen. non xam nga bi ñu nangu ñu julli ci école yi. loolu la julli ci école bi léegi ban heure bu ñuy gont ban heure la. bu ñu ñëwee ñoom 12 heures la ñuy ñëw ñu añ léegi 13 heures pile lañu war a génn fii sinon dañuy tardé. ban heure la ñuy wàcc. des fois dinañu wàcc ay 17 heures nam day fekk waxtu bi passé na. majeur nañu wala majeur nañu. keneen ki 14 ans la am keneen ki 13 ans. ku am 14 ans kooku dafa war a julli ci waxtu. d'accord. kooku daa war a julli ci waxtu keneen ku majeuragul nag moom mun na xaar ba wàcc mu boole parce que majeuragul. d'accord. merci beaucoup. benn question bu doon suuf xaaral ma profité dugal ko rek balaa ngaa jël keneen benn waaye mu ngi laaj ci suuf maanaam nga am un collègue de travail maanaam ku ngay liggéeyal soit ngeen bokk bureau mbaa sa collègue la mais góor jigéen la nee na yow en tant que jullit ban comportement nga war a am ak moom. comportement bi nga war a am mooy nga yedd ko bu dee góor jigéen jullit la loolu génnewu ko ci lislaam góor jigéen buy julli di woor mais dafa am benn bàkkaar bu def loolu bàkkaar bu mag la bu fekkee muy julli di woor te daganalul góor jigéenam kooku ba tey jullit la dañuy jëflante ba mu jëflante jullit waaye dañ koy xam li nga nekk nii baaxul te suñ ko mënee tamit gàddaay ko ba mu xam ne lu mu nekk baaxul aussi ñu def ko naam bu nee nag góor jigéen la boo xam ne yéefar la man da ngeen a bokk liggéey dañ ko jël ci liggéey comme ni ñu la jëlee dañ ko jël kooku dañ lay wax rek nga moytu yenn jëflante ak moom takkaloo ak moom ndax loolu day yàq image l'islam
nga moytu jëflante ak moom di takkaloo ak moom boo leen paree ci liggéey bi li ngeen sekk liggéey ngeen def ko boo leen ci paree ngeen pare ci waaw wallahu alam Moustapha su fekkee question bi leer na mën ngaa bind oui su fekkee c'est pas clair nga non soo mënee bañ a soo mënee kenn du ne doo wax ak moom nit moom yéefar sax yahud sax franc-maçon sax kenn du wax doo wax ak moom mën nga wax ak moom ci loo xam ne ci intérêt liggéey bi la mais ci weesoo loolu pare ci waaw bu weesoo loolu pare ci bul sekk ak moom leneen waaw doomu Zeynab yow yaay mujj ñu tëj vas-y. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. waaw ustaad yi ma jël na ci soppe yi laa bokk tamit. ñu ngi jégalu de wallahi ñu ngi jégalu parce que léegi. dama amoon ay question yu ma war a laajte. première bi mooy que ni dama doon julli mais dama julli ba ci kii nii ci taay dernier taay bi léegi sama njàpp bi yàqu. léegi bi ma demee julli ji ñëwaat parce que xaw ma woon lu may def dama obligé ma julli benn ràkk bu mujj bi. léegi après bi ma paree nag ma ne man xaw ma après dinaa laajte ba xam dama war a reprendre julli bi wala benn ràkk bu mujj bi moom laa war a julli. non doo reprendre julli bi benn ràkk bu mujj bi rek ngay jóg fay soo paree nga sujjoot ñaari sujjoot boo sëlmalee nga sujjoot ñaari sujjoot waaw. léegi beneen question bi mooy que ni ñu bari tamit dañuy jaawale lan mooy njabarkat parce que am na ñoo xam ne dañ naan la ñoom dañuy ñaan ci alquran. wala dañuy jëfandikoo ay alquran façon yooyu te ñu bari ñoom xàmmeewuñu sànq rek am na ko mu ngi ci suuf muy laajte kan mooy njabarkat loolu tamit bëggoon naa nga leeral ñu ko parce que des fois dañuy naan ay nit dafay ñaan wala dafay seet ci alquran du def ay seetu petaaw ak yooyu noonu. njabarkat mooy koo xam ne day jëfandikoo ay jinne pour di mën a nas la muy nas koo dégg mu naa la sama jinne yi rek njabarkat la kooku yéefar la. du dagan ñu julli ci ginnaaw te du dagan bu deewee ñu suul ko ci bàmmeelu julli ñi te ku dem ci moom yow weddi nga lu yàlla wàccee ci Muhammad ku dem ci moom gëm ko weddi nga alxuraan comme koo dégg mu naa la sama rawaan yi sama jinne yi kooku njabarkat la kooku yéefar ak kum munta doon na tudd Muhammad ak na tudd Mustafa na tudd kii kum munta doon na nekk sëriñ ak kum munta doon parce que kenn lu ne sama rawaan lu dul njabarkat la day njabar mooy koo xam danaa la damay boole ay xol damay jiboole diw ak diw kooku njabarkat la islam diglu la nga jiboole diw ak diw ci njabar kuy def loolu mooy dafa defloo nit loo xam ne nekkul conscience am nekkul lu nit ki bëgg a def képp kuy defloo nit loo xam ne lu mu bëggut a def la njabarkat la soo diw nga ne ko man kat sama doom bi kat temps joxuma dépense wala sama jabar joxuma sama jëkkër joxuma dépense nga ne dinaa def luy tax mu jox la dépense loolu njabar la ndax danga ko def looloo xam ne moom du lu mu bëgg képp kuy def loo nit lu mu bëggut a def joué ci xelam kooku njabarkat la. kii tamit nee na ndax kuy faju olof di faj ay jinne ndax kooku tamit njabarkat la. kooku njabarkat la kay non faju olof bu ñuy wax faju olof maanaam kuy faj koo xam dafa am jinne mu koy faj ci alxuraan muy jàng alxuraan exemple comme ñoom Omar Sall lu ñuy def jàng alxuraan. comme maison Roqee. ruqee ak yooyu loolu amul problème mais ku naa la samay rawaan ak ay diw damay dëppale ak diw ak diw seen xol yeeg ay sama doom dafa bëgganteeg diw ak diw jabaram da koy laaj xaaj da koy financé ka ne waaw dinaa dindi loola kooku njabarkat la ndax def loola nit loo xam ne du conscience am képp kuy def loo nit loo xam ne bëgg ko loo xam ne nekkul lu mu bëgg a def loolu njabar la kooku njabarkat la. waaw salaamaaleykum question yi jërëjëf. am na benn question bu bind si kaw benn femme bëggoon na demander yéeg mais c'était pas possible nee na julli fajar ndax buñ ne asalaatu xayru mina nawm julli bi dugg na wala asalaatu bi ak julli bi dafa am benn temps bu si nekk si diggante bi quoi xam naa loolu la bëgg a leer ba quoi. julli dafa am julli fajar am julli suba xaw ba la ci nomb nag julli fajar ñaari ràkk sunna yi loolu du farata ñaari ràkk sunna yi. suba bi mooy ba muy ànd ak imaam mooy ba ñuy ànd ak imaam ci mbooloo bi julli bu fekkee suba gi la bëgg a wax waaw suba gi bu fekkee ne asalaatu xayru mina nawm rek boo amee occupation mun nga ko julli direct nga dem
fekkee amu occupation rek mun nga xaar ay 10 minutes yooyu nga doo ko julli waaw. julli suba ba laaj ban heure la ban heure la julli suba ban waaw julli suba waaw comme leer na Fatima. nee na ban heure la heure bi lay bëgg a laajte quoi julli suba laay laaj ban heure la. non ça dépend fu mu nekk fan la ça dépend fan la nekk moom day xool waxtu bi fu mu nekk Europe la wala Sénégal wala feneen day xool waxtu bi ñu la waxtu bi mooy noddu fajar ko waxtu boobu bu jotee rek mën nga julli fajar bu fekkee da nga am occupation da ngay liggéey ak yooyu mën nga julli bu ñu noddee pare rek mën nga julli bu fekkee rek amoo occupation demoo fenn léegi jullil naafila bi 2 rakka yi soo paree nga xaar ay 10 minutes nga doog a julli suba gi. fi boo amee application kii bi rek mooy ma kit bi boo ko amee nii foo nekk rek dalay localiser ñu nga xam waaw Oustaz nga baal ma de dafa am beneen question bu ma bëgg a laajte. xaaral mel kii nekk ci suuf lu dëgg mooy jigéen bu gisee bu indisposé ndax daa war a fay julli yi déedéet jigéen bu indisposé warul fay julli waxtu julli day fay koor waaye du fay julli yaa Aïcha ba ko soxna si ne lan moo tax ñun bu ñu indisposé di fay koor duñu fay julli mu ne ko ndax yow dangaa nekk ku ëppal sa diine ndax dangaa bëgg a nekk ku ëppal ci diine xaruriyatun anti xaruriya mooy ñu ëppal seen diine waaw yaa Aïcha mu ne kunna nu'mar bi qadaai as-sawm wala nu'mar bi qadaai as-salaa bu ñu gisee mbaax dañu daan digal ñu fay koor waaye daawuñ fay julli léegi wuute bi fan la am mooy waxtu julli sa dafa jot julli woo ko ba indisposé fekk la ci mooy exemple tàkkusaan jot na julli woo tàkkusaan maanaam am na benn instant boo xam ni indisposé ko julli woo ko ba tàkkusaan bi di waaj a génn ngay doog a indisposé boobu lañu wax ni yenn borom ne danga koy fay boobu parce que boobu daf la fekk ci waxtu julli mais lu dul loolu doo fay yeneen yi waaw wallahu alam. mais Oustaz am na lu des foofu de Oustaz si indisposé bi maanaam aussi bii nga wax ni comprendre nañu ko mais aussi am na benn sew-sew boo xam doon naa si dégg ay débat maanaam jigéen gi ba muy set maanaam mu ko fekk si biir mu waxtaan waxtu mais am na jigéen yoo xam dana non bàyyi ma bàyyi ba suba rek ma doon sangu julli fekk yow set nga par exemple fekk heure julli diggante 2 heures xam nu mu ko mën a expliquer daal maanaam ba ngay set daal si biir waxtu julli nga setee mais est ce que waxtu boobu da ngay commencé julli heure boobu wala ñoom dañuy toog ba heure bu leen neex souvent dañuy am problème boobu ñoom jigéen ñi. naam jigéen léeg-léeg day set mais bu setee day gën a am lu ko leer ba xam set na des fois danaan noo xaaral ma xaar ba xam est ce que leer na ndax naan dafa mel ni set naa de waaye xaaral ma toog xaar est ce que set naa carrément léegi fekkee diggante boobu muy xaar ba waxtu bi génn mu am confirmation ni comme ndege moom setoon na waxtu boobu da koy fay maanaam waxtu bi nga xam ne set na mais muy sikki sàkk daal xaaral ba xaar ba mu leer exemple maanaam xaaral ba xaar ba mu leer léegi diggante ba muy xaar ni ba muy am confirmation ni set na waxtu bi génn na mu am confirmation ni set na loolu da koy fay waxtu boobu da koy fay comprendre mais su demee ba biir mu gis ni ndekee boobu des na setagul waxtu boobu du ko fay. léegi Oustaz sama question nag moo des nag man. waaw bisimilah. waaw benn xadis rek laay leerlu rek amul problème maanaam gis naa si benn xadis yoon saslam di wax ne maanaam boo demee si Almeria kenn si yéen mu toog si safara mu laq yërëm ba laq ginnaaw moo gën mu toog si bàmmeel léegi damaa bëgg a xam exactement bàmmeel nu leeral ma entre tabax bi ak bàmmeel bi parce que suñuy suul am na ñoo xam dañuy toog si tabax bi ndax tabax boobu si bàmmeel bi la bokk wala dem toog si kaw bàmmeel ba la. non lu ñu tere mooy toog ci kaw bàmmeel bi mooy fu ñu suul nit ki mais su fekkee ci benn tabax la wala benn miir la wala benn yooyu nga toog ci noonu loolu garaaw mais fu ñu suul nit ki nga taxaw ci wala nga toog ci loolu dañ ko tere nga taxaw ci wala nga toog ci loolu dañ ko tere mais su fekkee birig bi la nekkul fu ñu ko suul benn birig la wala benn mur bu ñu kii noonu loolu amul muskila loolu dara newu ci waaw comme barakallahu fiikum maa ngi yem fii maa leen jox dig daje ba lundi
incha allah après fajar gi incha allah am na yàlla defal incha allah oustaz barakallahu fiik yal na yàlla fay la yiw yal na yàlla sàmm la sàmm njaboot gi yëpp yàlla barkeel la barkeel xam-xam bi yàlla wéral baat bi ñu wéral cër yi dañuy mën a continuer di jëriñu si sa xam-xam yàlla def barke si sa njaboot yëpp voilà xam naa kon ba jamono incha allah te jigéen ñi ngeen ragal yàlla toogal leen seen borom kër yi foofu laa tëjee man loolu mooy sama combat. la bëgg moo tax muy kaas. adhéré naa ci combat bi. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. كما قال عز وجل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.